loo xam ne daal tolloo dafa bëri daal waaye lu doy waar moo tax daal gën a métti ci àdduna waaye mu ma borom mbalax mo combat Bombardier borom mbalax loolu moom dafa xaw combat wu xam nga Bombardier laa mujjee bëre combat roog mbalax li ci dafa am lu ci loo xam ne daal tolloo dafa bëri daal waaye lu doy waar moo tax daal non ñëwoon ñu parce que passé na tey waaw xam nga roog mbalax bi ñu waree bëre parce que roog mbalax bi ñu waree bëre waaye ñi sax dafa bëri ñu ci CNG bi parce que boobu temps xam nga rek waaye maanaam na ma baal mais waaye du ko ñeme daal waaw du mbër bi xam nga ni tamit li may wax tamit nit ñi dañuy maanaam logique dafa am daal dëgg la waaw di nga def tamit bu ko bëgg neex nit ko banaan ko yàlla nga nuyu waaye di gisoo yàlla moom boo gisee mu xaw a tardé ci làmb mooy fit bi moo des daal du lu ma daan rek moo tax quoi dëgg la xam naa mais fit bi bu amul fit da doon gis waaw bu amul fit bu dëgg moom dina dépassé fi parce que amul na parce que amul na merci beaucoup fa laay waxee xam nga man tuuti waaye du ma neewal nit kii mais dama lay wax ne la moom fit bi moo des moo tax li waroon am ci lam amu ko te man boo ma ragal daanee daf ma métti daal combat boobu dafa métti parce que ñi ko sable dafa bari daal du ma la nëbb Balla Gaye numéro 1 moo tax du ma ko jub di ko ñaanal di ko nemmeeku simple parce que sama xol la ne daal waaw numéro waaw parce que bi ma bëree rombal la ko ba pare damaa la ama ménager waaye du ma la wax tur bi bàyyi waaw bi ma leen ménager bi ñu dem booru Massa Seng Balla Gaye ngi jóge noonu ci kaw Massa Seng loolu ñëw léegi waaye ñu daje bu ñu daje mu ne sama ménager bi yow waaye li daan booy bi xam nga ko ménager bi ne ko non Balla bu loxo mu ne ko si xam nga lu waxee noonu ko si mu ne ko lu daan booy bi xam nga ko daal di dem ma ne ko mbër garaaw daal di doon rek yàlla baax na moo tax garaaw boobu garaaw yu mel noonu Pikine dafa jafe gis daal waaw xoolal moom xam nga moom lu ma ñemewul wax moom toog fay jox xaaral bu ma ci jàppal waaw Balla Gaye moom kii di Balla Gaye kii di Papa Baldé mooy papa yi Jacob Baldé kooku xamoo ko gaañu ne génn na àdduna ñu naan ko grand Adama Diop waaw grand Adama Diop benn ancien guerrier la woon boo xam ne papa Diop mbër mu kii noonu waaye ci gir Pikine waaw ñooñu dañu yor xolu jamaa moo tax yàlla yóbbu na leen daal ñu leen ñaanal yàlla na leen yàlla xaraati nag gannaaw yi dañ ma bëggoon ba buñ naan dem kat ma leen ñooñu loo ma am yàlla ñoom la ñu dañ maa dooleel ba sax dañ ma bëgg daal xam nga ñu gis ni rek bëgg ko mu ma yow sànq yow day nekk Papa Baldé barke Serigne Touba Mbacké moom ñoom Sil Baldé ñoo bokk ndeg bàyyi mais barke Serigne Touba Mbacké ñoom gënu ma ci ëpp Papa Baldé dafa maa bëgg barke ba xam samay frère sax nañ ko xamal gis naa ci photo yi léegi ni ngeen doon barke Serigne Touba man sama frère moom mu njëkk wax ne ma kii ku la bëgg la sama frère la fii waaye fii man wàcc ci tamit mu ne ma kii ku la bëgg la waaye te boobu xam naa ko quoi mu ne ma barke Rasulaay Papa Baldé dafa maa bëggul parce que moom maam Thierno Birame la ma doon tuddee quoi parce que man ki ma tegoon sama cumukaay muy Ibrahima Fall te mën a wax ne ma doon liggéey Seras maam Thierno tudd léegi man su ma naan demoon ba ngemb ba pare ba jóge sama cumukaay dem ci liggéey bi dem naan dégg naa sama cumukaay maam Thierno Birame daamal daaw xam la moom mujj gën a maam Thierno la may wooye bëgg na fu ñuy dem ci politique ci ñoom Zombay daan ma fi ngay nekk man damaa yor gàllaaj boo xam ne buñ ma fitalee ku nekk sama ndeyjoor doo parce que Sëñ Tuubaa nag fu ma xoolal fu may dem maag Papa Baldé lu mu def woo ma ci daf maa bëgg barke yonent yàlla ma moo tax su ma gisee Ama Baldé di bëgg sama xol bi dafay kii daal man ba nga amoon fële day feeñ day feeñ moo tax Papa Baldé du ma ko fàtte quoi moo grand Adama Diop yàlla na yàlla xar àjjana fi ndaw see waaw di ñaanal Balla Gaye mi fi nekk quoi moom yàlla guddal fanam quoi parce que ñetti grand yooyu parce que ay vainqueur lañu daal waaw ñooñu tey boo jëloon dara nga ni da nga yàqal mbaru Pikine waaye nga jox leen ko dinañ la duma nangu li nga yor waaye te la nga bëgg doo ko am muy Balla Gaye numéro 1 grand Adama Diop ak Papa Baldé maanaam yooyu ñetti grand ñooñu moom mun naa leen seedal loolu barke yonent yàlla Muhammad sama baat ñu pëkk la grand Adama Diop ñoom si yàlla Adama Diop ñoom si yàlla Papa Baldé grand Balla Gaye ñooñu tey boo jëloon dara bëgg koo faagaagal ci mbaru Pikine booy defoon ndax booy ñibbi doo dox dañu la duma ba ngaa tëdd ci tali bi ndax bëgg gëm bi ñu gëm Pikine te yéen seen jamono gars yi dañ daan jaar seen biir waaye ñàkkloo seen ko waaye li am Pikine xoolal li am Pikine kenn du la ko wax li am Pikine moom booy kenn du la ko wax waaye daal li ma la wax nii am na loo xam ne moom maanaam xaaraan ko dégg séeréer dëgg la dégg naa baax dama ne la maanaam yooyu ñetti grand koo leen doxoon tey dara pour nga ñu yàqal mbaru Pikine dañu la duma ba nga toog ci suuf
ñu waaye ñu nangu lu nga yor waaye te doo ko maanaam li nga bëgg doo ko am. sànq maa lay dégg nga wax yéene bi nga am ci Ama Baldé maa ngi gis boo seetloo Ama